sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba juróom benn fan ci Sha'ban muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróomi fan ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn fan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo, li ñu ci itaati rek wàccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi: yow sunu borom, yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, yàlla na nga nu musal ci bugalum sawara. allahumma aatina fi dunya xasana wa fi l-aaxirati xasana wa qina adaaban naar. allahumma aatina fi dunya xasana wa fi l-aaxirati xasana wa qina adaaban naar. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sama digganteeg àdduna melul lu dul ni gawar gi nga xam ne dafa wàcce ci ron kerug garab di dallu, daal di jógaat dem bàyyi ko fa. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa li wali dunya maa ana fi dunya illa ka raakibin istadalla taxta shajara thumma raaxa wa tarakaha. axrajahu at-Tirmidi. waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 6h17, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar. tisbaar 13h47, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. takkusaan 16h47, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñaar. timis 19h10, juróom ñaari waxtu yu tegal fukki simili. gee 20h21, juróom ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h32, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. di soo 19h06, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.